spécial mbiri Fall ak Macky Fall am waxtaan wu am solo wu mu def ci Macky Sall indi ko ay xalaatam épisode 1 vendredi bu ne ci TH TV. xam nañ ni gannaaw ba ñu xamee ne daal di yaa ngi ko tuddee contre Macky yow da ngaa contre Macky wala Macky da nga koo bëgg a wax dëgg. maanaam man buñ toogoon. bu fekkoon toog na ma ak moom ba bëgg ni ma koy wax. boo amoon audience ak Macky Sall. ma audience. ko mo audience lañ ko wax ko mo audience. maam koog moom. danaa ko wax li nga xam ne moo nekk. ne ko lan. première bi. mooy. Macky. nay waxtaan ak ñi mën a waxtaan. mën a waxtaan ay ñoom pharmacien war ak yooyu. déedéet ñooñu kay kenn bokk. sama buub. baaxut. Ali muy. baaxut. kenn baaxut. ndax waxuñu ko dëgg. am réew. la ko sëñ si Muxtaar waxoon kàddu yooyu laa ko wax man. am réew boo leen yore boo ko yoree. li nga wax léegi ni xaw ma lan sa gémmiñ gi xaw ma lan. sa gémmiñ gi sa doomu ndey la ko wax ki la bëgg lay wax dëgg. te man bëgg naa ko yéen ñàkk daam ndax dama yéen ko jàmm mooy damaa xam ne ni muy liggéeyee baaxul. programme liggéey bi. moo des. la ko dara su ma gisee sax dama ko xam. Aly Ngouille Ndiaye bu fi ñëwee man la sama man du ñëw ba ma gis ko di ndax sequma moom. kon épisode 30 bi jeex na. moo xam